bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاه وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal waa maxat Hikmatul Yawmi li tarbiyal islaamiya wa taalim te mooy daara yi waa xikma taxawal ñoo leen di may xikma bii ku ci bëggi leeral ngir bëgg fee andi sa tut tànk ñu jàngalal la ko alquran yaral la ko ci ak taalibe nga woote ji 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyaleeg yéen mbégteem safar ñoo ngi woon ci téereb Cheikh al Xadim sunu yaakaar bi ñuy wax naxju lam ci bind ci ikraamu dayfi te mooy teral gan ba déema ñoo ngi yemoon ci borom xam-xam bi ñuy nettali ay waxam ne dafa wax ne fecc saqar kanam bam feccee ko ba yaatu nga leeral ko ba mu ne fayax leer naññi nga muuñ wala nga ree booy accueillir gan gi nee na loolu moo gënal gan gi bernde yi nga koy defal daal di tagg ki nga xam ne nii moom ndeysaan lum sonn rek ak lu gan ñi bari ndax gan mu ñëwee bu ñëwee day bees teq ci doog a agsi ak jàmmanteeg ak bëgg ku ko daal di faale ak ku jublu ci ay mbiram léegi ndax mbugal yi bàyyi ko muy safaru xitaatu min al adab léegi yow màggat nga bu yàgg waaye gan ñoom dañuy bees di ñëw rek ku ñëw rek daal di bees teq yow nga màggat bu yàgg waaye nag faaw nag nga doon koo xam ne ni da ngay muñ te it ngay terloo teraanga ji la yàlla defal te mooy nga di ko gatondul ganam ñi ak di ko teralal ganam ñi moo tax moom bashashatu washal mar xayru min al xira fa kayfa bima yati bihi wa huwa da'iku mu ne am na keneen ko wax na nag man de sama gan balaa wàcc ci oto bi wala balaa wàcc ci seret bi laa koy tàmbalee ree moom ma xam ne bu ma ko buñ séenantee rek la samay bañ daal di génn moom leer nañ mu gis samay bañ sama kanam daal di yaatu donte fa ma koy dalal sax nag taxu koo am solo maanaam samay dal dafa fees ba wala boog sama kër taxu koo am solo waaye gan gi moom balaa wàcc dana gis fi muy dal ndax ci kanam la ñuy dal ak ci xol waaye kër moom du yaatoo ko xat maanaam xol moo yaatoo ko xat te xol bu yaatu dana feeñ ci kanam feeñ ci ay wax feeñ ci reeju neex waaye kër bu ko borom xatale itam lu mu yaatu xataay ba day daal di feeñ ci kanamam feeñ ci aw làmmiñam ci ay waxinam sax waaw feeñ ci aw doxinam feeñ ci léppam gan dana am noo koy teeroo yàlla xam na ne du bëgg lulul dëpp jógewaat delluwaat fa mu jógee woon donte ay montagne la jéggi ba ñëw it waaw ndax découragé gu muy découragé ak déception bu muy am ci yow mar détaillé moo tax borom xam-xam bi dana moom udaa'iku dayfi qabla insaali rahlihi wa yaxsibu indi wal mahallu jadibu daal ci teg ne it ganit du agsi ci man sax ganuk jàmbur du agsi ci man di laajte kër diw sàngam donte kër diw sàngam soriwul sama kër xam naa ko itam fi saasi rek ma koy wax ne ko man ngaa jàll kër diw sàngam de soriwul ma nga nee ngay seen boo jàddeen seen déedéet gan dafa jaadu bu agsee njëkk agsi ci yow rek donte ganuk jàmbur la sax te aggut fa mu jëm bu ñëwee ne la man de kër sëñ diw sàngam laa doon laaj
nga gis mu ñàkku te tooy xib yor ay bagaasam ay tànkam fënd poussière ay tuñam wow mu leer na la kii kat ci mbugal la bàyyi ko danga koy daal dalal ne ko diw sàng ngay laaj waa jàll sil bu ko defee mu daal jàll si nga daal di yëkkati ndox mu sedd daal di koy jox jàmmante moom jàmmante bu met sonn ngeen de yaa ngi doog a agsi wax ak moom wax ju neex a neex bu bëggee bu fekkoon dafa soxla woon boppam sax dana ko daal di mën a faj foofee fayaw nga xam ne balaa àgg ci këm jëm sax moom ay coonom day daal di yem ci yow da ngay wàcce ay coonom laataa nga koy yebal ci kër diw sàngam ngam jëm waaye gan gu agsi yenuy bagaasam ñaq wa di ko bëgg a sang kanam nga ñagas ndax ay coono tuñe woo koŋ dal ya xaw a yàqu tànk yi poussière lool wàcce gu dara sax nga ne ko diw sàngooy laaj boo tourné mbedd mais demal def nga xam doo ko wax sax wax ju am yitte Sëriñ Tuubaa nee na loolu kenn du ko def moo tax mu ne walastu bi xawaalin ita dayfa xall bi taraxal fa inna al xayya minka qaribu waaw la wax kon daal gan lim am ci ay xuquuq lim am ci ay xaq lim am ci ay droit dafa bari yoo xam ne nii amul neexal yooyu gan gi moo ko moom da nga ko war a jox par force bu fekkee nag dañ caa boole ak xol bu tàlli nag ak fas ko yéenee def ngir jëfee ndigalul suñu borom ak jëfee ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallama suñu borom dana la ci bindal tiyaaba joo xam ne nii moom dootu jeexate te it képp koo xam ne ni yaa ngi teral gani jullit ñi da nga mas a doon ganuk suñu borom tabaraka wa taala te bu boobaa di lépp loo daan def ci gan ñi keroog ngay xam ne wallahi la nga doon def lu matoon a yokku la boo dellu siwaatoon da nga yokk taraanga joo daan defal gani suñu borom yi te ganuk suñu borom mooy ganuk jullit goo xam ne nii la muy dox lépp ci lislaam la te yaakaar naa ne màggal gi dara gënu ko màgg ci lislaam ndax doxub sant yàlla la te sant yàlla moom day ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala kon nag nañ ci góorgóorlu ci teral gan ñi ak yaatal leen ak ëffal leen ak berndeel leen ñoo ngi sant mbokk yëpp bu ëllëgee ñu jàllaat ci téere bi ba tey jeexagut di soññu mbokki jullit ak mbokki taalibe yi rawatina waa Hikmatul Yawmi ak ñi koy safo ak ñi safo borom xikma ci 18 safar ak 19 safar ci événement yi ci taxawal 18 bi ci sunu tànt ba ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadal xéewal yi ñu fay dajale dañ koy jox gan ñi nga xam ne nii xëy na amuñu fuñ dal lu ci waay def matta xeeb matta naw nga jot Sëriñ Baara Ja mi yor social xikma bi ci 77 908 16 76 wala keneen koo jot ci ñi nga xam ne ni ñooy kilifa yi nga xam ne ni ñoom ñooy lijjanti mbirum màggal gi waaye Sëriñ Baara moom moo yor social bi kon lépp mën naa jaar ci moom te lu ko waay jox dana agsi dana àgg fa mu war a jëm. ñoo ngi fàttali itam bisub 19 safar muy buñ màggalee ba ci suba sa bu ñetti waxtu jotee jëm juróom benn waxtu ci ndaje mi ñuy woote ñun waa xikma ci sunu daara ja nekk Daaru Xudoos gannaaw kër Sëriñ Sohaybu wetu 30 Sëriñ Cheikh Bombali bis ba ku ci ñëw incha allah dongo yi danañ la berndeel ci alxuraan ak xasida danañ fa waxtaanee ku tedd ngir yokk ci suñu passeport ak suñu passeport ci moom danañ fa amal ay xikma direct waaye danañ fa sémbu itam tabax daara xikma ngir liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa kon ñoo ngi ci woo jullit yëpp ak taalibe yëpp ak soppi yëpp ku ci bëgg ñëw nga jokkoo ak numéro yi may bëgg a wax te mooy 77 593 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jëriñoo ci rajo day sekk moo tax mën a wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jëriñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information bu leer ci incha allah jërë ngeen jëf